كل من سمع صلوا على الله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xàq te di leen baal xàq di ñaan yàlla nañu yàlla boolee baal di jiital ci nuyoo bi nag kilifa diine yi di ci jiital Serigne Babacar Sy Mansour ak Serigne Mountakha Bassir ñu yóbbaale mboolem kilifa diine ak kilifa aada bu ko defee rek tey ñu ñëw fii sunu émission bu mag bi di émission diwaan bi tey nag ñu ñëw dalal ay tàggkatu yonent yu mag ay ustaas yu mag ay jëwriñ yu mag ñu gën ci xam ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Moussa Ka Samb dëkk fee ca Yaraax ñu gën a xam si bay di Zikrullah dëkk tamit fële ca Yaraax tey ñoom la ñu dalal suñu émission bu mag bii noonu la ñuy nuyoo nag waa Jamaa TV yëpp di jiital nag borom kër gi ki nga xamante ni nag mooy Hadji Wuri di directeur bi di ko ñaanal yàlla gudd fan yàlla sàmm ko yàlla aar ko yàlla laaxu ko fa yàq yeegul ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal dëkk bi yëpp jàmm ñi feebar tëdd hôpital yàlla na leen yàlla may saafara ñi nga xamante ni ñoo dawlu nag yàlla na leen yàlla xaare aljana ñun ñii fi des nag yàlla nañ fi yàlla bàyyi yàggal ñu fi loolu sàmm ñu aar ñu làqu ñu fa yàq yeegul ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek noonu lañuy tàmbalee émission bi bu ko defee rek dañuy jox ki nga xamante ni mooy jëwriñ Moussa Ka nekk ku baax nekk borom xam-xam bu mag ci yoonu Serigne Touba kon bu ko defee rek ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam kon bu ko defee rek ñu bàyyi ko mu niroo mbooleem téléspectateur Jamaa TV yi koy seetaan ci émission bu mag bi di émission diwaan bi bisimilah sëñ Moussa ñu ngi lay nuyu. aoudu billahi samiil alim min asheytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min ash-shaytaani ar-rajiim rabbi a'uudu bika min hamazaati ash-shayaatiini wa a'uudu bika rabbi an yahduruun bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim allahumma salli wa sallim wa baarik ala sayyidil awwaliina wal aaxiriina alladii lam yuxlaq misluhu bika saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraa'i jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul jara am maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina Oustaz Modou Fall ñu ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul bu baax di tàmbale ci cant geek nuyoo geek ziyaar gi ci xalifatul am li taifatil Mouridiyya muy Serigne Mountakha Mbacké Bassirou dëgg la di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér amiin di ko ñaanalit Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne mooy xalifatu Seydil Hadji Malick ki ci kaw suuf dëgg la di ko ñaanalit Serigne Amdi Moodu Mbenda Fall di xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina waaye maa ngi siyaar sama kilifa ak bopp sama wasila sama xarit mooy Cheikh Babacar Mbacké Sadiquhul Mukabbaru dëgg la di ko ñaanal Mbacké Balla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mboolem lu mu naalal maamam ju tedd ja mu eggali ko ak teey bakkanam dëgg la di ziar ñëpp rek di la jox sa wàccuwaay dëgg la di ziar mboolem waa Yaraax yëpp dëgg la di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu macha allah jëwriñ Hadji Moussa Ka yow moom yàlla def na télé bii sa télé la loolu dëgg la min nga ko loolu ñëwoon nga fi def émission mu neex loolu macha allah ndeysaan tey tamit nga ñëwaat fii loolu dafay nekk sunu fierté ndeysaan aussi dafay nekk sunu ndam dafay nekk sunu sag di la ñaanal yàlla rek yàlla na la yàlla sàmm bu baax yàlla gën la taxaw amiin yàlla gën a yokk xam-xam gi amiin yaa rabbi gën a leeral dënd bi ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sa yaakaar tey ak ëllëg mur Cheikh Al Khadim macha allah noonu la ñuy nuyoo rek ki nga xamante ni nag mooy Hadji bay di Zikrullah moom tamit nekk taggkatu yonent bi nekk ci yoon wi nekk xale mën ko loolu macha allah Yaraax gépp nag di ko bàyyi xel nekk ku baax aussi ku yaru nekk ndaw kon bu ko defee rek xaaj bay di bu ko defee ñu bàyyi la nga nuyoo mbooleem ki lay seetaan rek nga nuyoo bismillah maa ngi leen di siyaare di leen delloo njukkal mbokk taalibe ak Baay Faal yëpp dëgg la waaw
wax ne man moom damaa nekk ndaw rek dëgg la waa ne ci yoon dëgg la waaw ku ma jàppale la daal mais bëgguma ku may sànkal dëgg la waaw ak jëru Moussa Ka mi Dëgg la doon ko baax nag barke sëñ Tuubaa dëgg la doon sama nit doon sama lépp dëgg la ndeysaan waaw yaraax moom ñoom dama leen bàyyi ak yàlla parce que ñoom xam naa maa ngi ñoom xamante ne dëgg la waaw Moussa Ka moom tamit dafa doon ku baax ndeysaan doon ku may teg si yoon dëgg la ndeysaan saa yi ma ñëw mu may xamal lu baax ak lu bon dëgg la waaw dina xamal ne daal man daal soxla naa ñaan lool macha allah waaw xaw ma dara nag mais damay jéem nag dëgg la waaw bëgg a teg ci yoon rek waaw dëgg la xam naa di leen bàyyi kii rek sama waa ji dëgg la mu wéyal kàddu gi aha wéyal cant gi macha allah waaw ah macha allah Haji Baydi kontaan nañ bu baax a baax ci kaddu yi nga wax ñun tamit ñu lay ñaax rek ndaw nga gën a góorgóorlu rek yàlla def la jàmm gën la taxaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amiin amiin tey nag yaakaar naa cant gi ak émission bi dina neex incha allah parce que jëwriñ moom macha allah su waxtaanee rek mu neex macha allah dëgg la Baydi tamit comme ni ma koy waxee su taggee yonent bi rek mu neex way ci maam borom Touba rek mu neex min ka ilayka la sotti si Ndeysaan. rek la ak def si Ndeysaan. yàlla na leen yàlla taxaw bu baax a baax dëgg la mbooleem nag téléspectateur u Jama TV yëpp ñu ngi leen di nuyu macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi Baydi yëkkati ay am daax ya nga xamante ni moom lay bëggalee fan si koy seetaan yëpp macha allah dëgg la kon bu ko defee rek ñu bàyyi laak micro bi bismillah baasu cant gi mooy siin gi ndeysaan ak keef gi ak raa te di ko woowe muntaxaay ndeysaan baasu cant gi mooy siin gi ak keef ak raa te di ko woowe taxaay moom na bi dëgg la baasu cant gi mooy siin gi ak keef ak raa te di ko woowe muntaxa moom nabi ndeysaan siduna Muhammad moom nabi su masaane reetaan leer gay génn ca gémmiñ ga moom la ñu yàlla séddale moom siduna Muhammad Sëriñ Bamba nango yaa maalikal mulki yaa man jaala xawadir xiram jami an wara yaa xadien la daa maa tamma xana xalqul xalbu min daarin ndeysaan bi jaay afdali man lillahi xat la jaa mam bamba yaay di sunu ndey di sunu baay di sunu gën gi yërmande ndeysaan Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fallilo moom yonent bi la ilaha illallah muhammadu rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallama la ilaha illallah ci moom la ñuy yem ci moom la ñuy tàmbalay la ilaha illallah muhammadu rasulillah moom nabi ndeysaan la ilaha illallah macha allah ah macha allah kontaan nañ loolu ci baat bi macha allah yàlla na yàlla wéral baat bi yëf yi neex na lool te tàmbalee guñu cin bu naree neex nag su baxee rek dafay xeeñ ñi ñi invité nag ñoo ñi tol ak ñoo ni mel kon bu ko defee rek jëwriñ ah dégg nga sa waay fi mu yëkkatee ci baatu zikrullah baatu laa ilaha illallah ndeysaan baat ba nga xam ni moo njëkk aussi it moo mujj mag ñu baax ñi tamit digal ñu ñu topp baat boobu topp ndénkaane mag ñi ndénkaane mag ñi nag mag ña nga xamante ni nag tey mënuñu wax Sénégal te duñ leen tudd ku ci mel ni Seexul Xaadim li mu liggéey fii ci Sénégal ak dayoo bi mu am ci réew mi ak lu baax li mu def ci réew mi tey nag bëggoon nañ na nga ñëwal ñu ci Seexul Xaadim ci digganteem ak yonent bi waaye nag ci digganteem ak boroomam Seexul Xaadim mën nañ wax ni ku bàyyi woon xel boroomam la ku wéetaloon boroomam la waaye nag ku bëggoon yonent bi la ba ñu dàkkantal ko Xaadim Rasul loolu ku liggéeyul du ko am yàlla nañu yàlla taas ci barkeem
yàlla nañu yàlla may saa bu ñu yeewoo rek di ko gën a bëgg macha allah. amiin amiin. kon bu ko defee rek xam nga fi nga jëm buñ la ko waxee xam nga ko buñ la ko waxul xam nga ko parce que yàgg nañ la déglu yàgg nañ tamit di la bàyyi xel moo tax fii doo fiy gëj parce que nga ñëw fii fierté la ci ñun comme sama njëlbeen wax li ma la waxoon kon nag bu ko defee jëwriñ Moussa Ka ñu bàyyi la rek nga doxal macha allah nga indil ñu dara ci Seexul Xadim bismillah. jërëjëf oustaz Diaw Jamil dëgg la ndeysaan. déggati nañu bu baax a baax. wallaay ndeysaan. ginnaaw ba ñu santaate Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. dëgg la. dañ lay delloo njukkal bu baax ndax yow da nga di doomu yaraax. dëgg la. doon ku baax. ndeysaan ñëpp xam ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ay la yéwén nag. dëgg la kooku moo jara tagg. wallaay ndeysaan. moom mi jaral Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. mu sacrifié dundam gépp dëgg la ngir jëmmam ji. est-ce kon que kooku am na ki mu doon ci boromam. wallaay ndeysaan. ki nga xam ne moo tax Seydil Haaji Malick jaay addunaam yëpp jox ko ko. ndeysaan. kooku mooy xayru xalqillaahi. ndeysaan. est-ce que. moom nag yàlla da koo faral. suñu borom dafa sàkk 124 000 yonent yebal leen yónni leen bi mu bindee 124 000 yonent yi. da leen a dugal élection xaaj. dëgg la mu duggee ñoom élection génne ci 313. ndeysaan. ni 313 yi ñoo gën ci 124 000. daal di dugalaat 313 yooyu génneewaat ci 25. ndeysaan. ni 25 yonent yooyu ñoo gën ci yonent bi. boo bëggee xam 25 yooyu xaaj maa ngi lay yebal ca xasida gi ñu naan sindi bi. sëñ Tuubaa lim na ci 25 yëpp. 24 nga fay gis nag. waaye wa xayrihi moo ji boo fa yeggee mooy Yaaqub moo ko mottali. ni yallaahu bil Mustafa. sindi di yallaahu. wa bi xalilika Ibrahima yallaahu. wa bi kalimika Muusa. Saalihin Xadirin. wa bi Shuaybin wa Ismaila yallaahu. wa bi Suleymaana Nuuhin Yunusal Yasa'i wa Zakariyaa Yaxya Huuda yallaahu. Haaruna Yushua Ilyaasin wa xayrihi moo jooju. mu ni woon wa Yaquba way bi dee damm. moo tax mu ne wa xayrihi moo. est-ce que. muy 25. c'est léegi 25 ñooñu. mu duggalaat leen élection moom bàyyi moom suñu borom. génneewaat ci 5. 5 yooyu la ñuy woowee ulul azmi ñoom ñoo gën ci yonent yi. waaye 5 ñooñu bi leen Sëñ Tuubaa di feeñal ci xas dëgg naan tuhfatul mutadarriina dafa am nu mu tàqalee gaa yi. ñu xam ne ñenn ñi kenn kee leen gën. dëgg la. dañu rabbi bi nuuhin wa bi ibrahima lighfir zunubi wakfini rajima wa kun bi Muusa wa bi jaahi Isa waaqiyani dunya wa uxra buusa wa bi muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. kan la nuux la. Ibrahima. Muusa. ak Isa ak Muhammad ñoom juróom ñii la. mu dugalaat leen ñoom ñooñu. dugalaat leen élection génnee ci kenn muy bàyyi Fatima ak Roqaya ak Zeynab ak Umu Kalsum. bàyyi Ibrahima ak Abdullahi. xam nga ni kooku. am na fa ko boromam teg. dëgg la. suñu borom ba ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. xaaj suñu borom mi ngi ñuy xamal ni. képp ku topp yonent bi. dëgg-dëgg yàlla nga topp. dëgg la. wa man yutil rasula faqad ataa Allah. képp koo xamante ne topp nga yonent bi. dëgg-dëgg topp nga yàlla. dëgg la. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yi ñëw yépp dañoo déclaré ay mbiram. boo xoolee Sayyiduna Isa ibnu Maryam. mi ngi wax ak waa banu Israil la naan leen am na kuy ñëw sama ginnaaw booy bee suratu Safi di nga ko fa fekk. wa iz qaala Isa ibnu Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu. nee na kii ñëw sama ginnaaw Ahmadu lay tudd. moom la doon déclaré. moom la doon déclaré. est-ce que. Ahmadu moomu kat. suñu borom. dafa wax ak Isa. loolu nag Ibnu Abbas moo ñu ko leeral. dëgg la. dafa ne awxa allahu ila Isa alayhi salaam an amin bi Muhammad. wa'mur ummataka an yu'minu bihi. falawla Muhammadun. est-ce que. maa xalaqtu Adama. walawla Muhammadun maa xalaqtu ljannata wan naar. est-ce que. nee na suñu borom moo ne yonent yàlla Isa. ni ko gëmal yonent bi. te nga digal say ñoñ. ñu gëm ko ñoom tamit. ni ko budul woon Muhammad. budul woon Muhammad. du ma sàkk Adama. dëgg la. budul woon Muhammad. du ma sàkk àjjana. du ma sàkk sawara. Muhammad moomu. est-ce que. mooy ki nga xamante ne moo gën ci mbindeef yi. ndeysaan. balaa maa ñëw li mu séq ak borom Touba.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mindee fi xaaj moo leen gën a rafet wallaay ndeysaan moo leen dàq gën leen jantal dëgg la dafa am benn saxaabaam bu ko jege bu ñuy wooyee Hassan ibnu Sabit Hassan waykat la woon dëgg la Hassan nee na yonent bi wa ahsanu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka ma lam yaridil nisaa xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xalaqta kama tashaa'u est-ce que nee na ku la gën a baax yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam samay bët mësu koo gis ndeysaan waaye ku la gën a taaru yow rasulullahi jigéen mësu koo jur suñu borom balaa sàkk ba noppi dañal la ci bépp ayib amoo défaut yow rasulullahi sa jëmm ji dafa rafet sa jikko dafa rafet mu mel ni yow bala yàlla di sàkk yaa ni ko woon yàlla defal bët yi mu mel nii defal nopp yi mu mel nii defal bakkan bi mu mel nii yàlla gémmiñ gi na mel nii yàlla jëmm ji bu mu njool bu mu gàtt sëñ Tuubaa wax nañu yonent bi nan la mel waaw sëñ Tuubaa wax defal nañu description wu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom maam borom Touba maam borom Touba aywa béy di looy yëkkati ci maam borom Touba laa ilaha illallah ndeysaan laa ilaha illallah ndeysaan laa ilaha illallah est-ce que laa ilaha illallah ndeysaan laa ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah xas baat bopp mooy defar góor yàlla yi est-ce que la ilaha illallah booy saxal baat boobu yaa ngi seede ne amul benn buur bu ñu mën a jaamu te jaamu ga di ay tawféex ñàkk koo jaamu di ay duma ku dul yàlla suñu borom la ilaha illallah oustaz Jaw Jamil saa boo ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah muy dëgg si yow aras day yëngu kursi yu jaayu la ilaha illallah oustaz Jaw Jamil boo naan laa ilaha illallah suñu borom day dañal sa xol bii ci lépp luy xeetu naafiq yone la ilaha illallah bis boo saxalee daan laa ilaha illallah suñu borom boole la ci gaayam ye ñi nga xamante ne ñoom la gërëm ñu naan ala inna awliyaullahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun la ilaha illallah boo féetewoo laa ilaha illallah suñu borom day taaral sa jëmm ji la gis xam ne da ngaa rafet la ilaha illallah moo waral Baay Faal yi nga xam ne dañoo bàyyi seen boy bàyyi seen baay bàyyi seen lépp jàpp ci laa ilaha illallah mooy seen carte d'identité bamba la ilaha illallah nabi boo naan laa ilaha illallah na la wóor ni yaa ngi def allusion à Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina la ilaha illallah nafar ma yaasin daawur mi ci mbul aboori jaalullahi sirrullahi maam Sidi Fall Ibrahima xalbullahi yone la ilaha illallah nabi loolu mooy titre foncier wu Baye Fall yi Baye Fall yi loolu mooy seen carte d'identité mooy laa ilaha illallah la ilaha illallah As Jaw Jamil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 52 ans nekk na ko ci kaw suuf te laa ilaha illallah rek moo xewoon boobu nabi la ilaha illallah nabi 40 ans ci la ko suñu borom yónni toogaat na ci àdduna bi fukki at ak ñaar doo ko dem jëli ji julli la ilaha illallah gannaaw julli di ñëw ban baat moo xewoon dañ la naan qul laa ilaha illallah tuflih la ilaha illallah nabi moo tax mbokku taalibe yi mbokku julli di maa ngi saxal ñëpp ku ci nekk war ngaa wér ci sa ruq naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah maam Seera Faal daal yendoo liggéey fanaanee root gaa yi nelaw ba naan xuréet ba luy ginaar ni korkoreet moo ko xewal daawul doxi Seex Bamba la ilaha illallah borom Tuubaa nee na yaquudu li xaysu akunu llahu tabshira la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah borom Tuubaa nee na axfaaliya sirral masuuna allahu xubban wa la ilaha illallah la ilaha illallah nabi
axfaaliya sirral masuun allahu suñu borom wuññil na ma sirral masuun mooy mbóot yu làqu ya ndax lan mooy bëgg loo bëgg laa ilaha illa allah laa ilaha illallah laa ilaha illallah. oustaz damaa kontaan rek macha allah parce que fi waa ji yëkkatee képp kuy laaj boo naan laa ilaha illallah ndeysaan sa xol bi di yëg yàlla foo jaar di nga yëngu est-ce que xam nga li gën a doy waar mooy ñu ne la laa ilaha illallah ak ni mu rëyee dëgg la ak fi mu toll malaayka yi nga xamante ne ñoo gàddu aras est-ce que laa ilaha illallah bu dëggoo ci xol day yëngal aras waaye li ma gis ci Sénégal mooy da ngay taxaw naan laa ilaha illallah mu am ñu muy déranger ñooñu war nañ dem faju jiwaat moom laa ilaha illallah moom laa ilaha illallah tabaat boobu moo njëkk tabaat boobu moo mujj mooy wéral sa jëmm est-ce mooy que defar sa xol mooy tax nga jubóog sa borom mooy tax malaayka yi di la seedeel di la ñaanu te tudd yàlla baatu laa ilaha illallah moo tax ngay jege sunu borom xam nga dëggi gàngu naayu doomu aadama jullit bi waaw la nga xam ne moo war a doon armam mooy laa ilaha illallah di sikkarturu yàlla saa booy fàttaliku yàlla jëwriñ nga baal ma waaye baat bi nga wax nii mooy baatu laa ilaha illallah léegi nii rek avant ñuy démarrer émission bi boo jógee yaraax ba fii ngay agsi fii si Dakar jàkk ju dégg moom ba ngay yëkkati baatu laa ilaha illallah wallaahi ndeysaan kon tey boo ñëwee fii ñuy béy di mu baax mi yëkkati ko nga wax ni baat boobu moo njëkk te baat boobu moo mujj kon dañuy wéral sunu ngëm ne li nit ñi di wax loolu la baat bi nga xam ne boo ko faatuwaalee mu mujj ci sa làmmiñ kenn mënulaa tere dem aljan seet moom laa ilaha moom laa illallah ilaha illallah. béy di yëkkati laa ilaha illallah laa ilaha illallah seet laa ilaha illallah laa ilaha illallah nabi na saadiq dafay nangoo sikkar dëkkal lu baax ci am xelam tey rafetal yéenay xolam bu dee sikkar xolam xalam laa ilaha illallah béy di nga baal ma ustaaz waxaatal loolu mu ne saadiq dafay nangoo sikkar baatu saadiq mooy lan mooy ku dëggu ku dëggu Abu Bakrin Saddiq dafa dëggu woon dëggu sama sëriñ bu baax ba waaw dafa dëggu ba léppam dëggu moo tax suñ baam ba naan ko Abu Bakrin Saddiqu zu siddiqi wal wafa rafiqu nabiyul Mustafa al xaara an ba u est-ce que soo bëggee egg ci darajey kooku da ngay nangoo sikkar da ngay nangoo sikkar dëkkal lu baax ci am xelam seet tey rafetal yéenee sikkar xalam xalam mooy lan al fikru nga ni tekk ci benn bërëb sa xel mi yépp ne ci sa borom nga génnee léppi àdduna te loo gis-gis ci yàlla loolu mooy tax waykat bu mag ba nee na sëñ Mor Kayre nee na xalam ci senn saa gën sa jaamu at joo sellaloon di wax li yonneen xamle woon ku wóolu lii baril xalam murit bu xam te xamluwul bul wax ni lenn ko xamal lu dul xalam ci ay dogal bu ubbi koo bëti xolam kon maanaam xalam ak zikrullah maanaam xalam mooy zikru ci beneen façon ndax di yuuxu laa ilaha illallah loolu da ngay fësal yéene si ne sa xol waaye wéet ci sa ruq yow képp téye sa kurus mbaa nga téye sa bopp yow kese wéeru di xalaat li xale naan di science sa borom yàlla nee na loolu jaamu yàlla ak gu ñu nangu macha allah ngay wax li yoneen xamle woon loolu moo ko ëpp doole macha allah jëwriñ yàlla nañu yàlla fayal amiin barke yàlla na yàlla barkeel amiin li nga fi waxtaan neex na loolu béy di tamit macha allah li mu fi yëkkati neex na loolu di leen wax rek mbokki téléspectateur Jama TV yëpp ku ñu bëgg a jot rek mën nga woote ci numéro bii 78 116 82 38 78 116 82 38 képp ka nga xam ni rek woo nga ñu rek di ñu jot incha allahu rabbi nga barkeelu ci émission bu mag bii di émission diwaan bi ci suñu ñaari invité yu baax yi di béy di Zikrullah ak di jëwriñ Moussa Ka Samb macha allah kon bu ko defee rek jëwriñ fi nga nekkoon baax na ñu bàyyi la rek nga développé foofu waaw bu ñu bëggee wax ci diggante yonent bi ak sëñ Touba sëñ Touba dafa jaayanteeg yonent bi way juróom bu góor Maam Mor Anta Sali wàññeekoo jamono jooju dafa xam leen na képp ko am xel xam nga ni kenn mënut a doon sama wasila kuddul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baana li kulli man lahu maqulu dëgg la anna wasilati huwa rasul est-ce mu que ne baana leer na nañ
dëgg la li kulli man lahu maaqulu képp koo xam ne am nga xel leer na la naññ na sama wasila kenn rek la mën a doon mooy muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal di soobu nag ci liggéeyal ko bi muy liggéeyal yonent bi xaaj dafa tegoon bëtam ci kuñ naan Anas ibnu Malik Anas dafa am fukki at ñëw liggéeyal yonent bi fukki at yonent bi ñibbi aljanna Anas ci jamonoom moo doonoon xaadimul rasul xaas borom Tuubaa ni dama bëgg mel ni Anas moomu ci liggéeyal yonent bi daal di soobu bi mu sooboo ni taribtu bi anni kayyisun binti baahihi wa anni rayyaanun bi asfa miyaahihi tawaali ilahi bu'da sayri bi jaahihi wali baana xayru sa'yi ba'da ishtibaahihi tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaahihi wali qad alxaajaatu bi rawdi wal basti est-ce que daal di soobu nag ni ginnaaw ba soobu naa jël sama lépp ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom taxañal ma yoon bi tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaahihi dagam taxañal nañ ko yoon bi nag mu ne damaa bëgg mel ni moom léegi mel naa ni moom boo demee ci yonent bi man ak Anas ñoo fa tolloo dëgg la lii xuttama zax-zaxa an ni ya danas surtout xadimal Mustafa misla Anas maak moom ñoo tolloo daraja dandi comme que nag maa ngi moom ñoo tolloo daraja fa yonent bi dama ko bëgg jéggi aba dardaare ndeysaan ndegam nag bëgg naa koo jéggi damay féetewoo di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan ko antal karimu anal xadimu dëhëran udimu fii kasanaay nga baal ma ñu jël ko nekk ci ligne bi bismillah salaamaaleykum waaleykum salaam. salaamaaleykum kilifa gi ñu ngi lay waaleykum ziare salaam allo. waaw allo oui waaw suma mbokk yi ña nga nekk. waaw ñu ngi fi rek ñu ngi si jàmm baax alhamdulilah tur bi ak fooy wootee ngeen di def nee na de. tur bi ak fooy wootee allo allo oui ma li ngeen di def neex na ma de. ah macha allah waay yal na yàlla barkel amiina maa ngi wakaam si teen ak fay. ah ma ne maa ngi wakaam si teen ak fay. ah wakaam cité mbakki yu fay ana waa waaw wakaam maa ngi tudd Arshida. ah arshida macha allah ñu ngi lay ziare delloo ziar waay. ah macha allah yal na la yàlla barkel waay amiina waay. ah kontaan nañ trop macha allah dama leen di nuyu rek. macha allah jërëjëf waay jërëjëf Fatou. jërëjëf yal na yàlla fay yiw waaw maa ngi nuyu suma mbokku Baye Fall boobu. waaw ñu ngi lay bégee bu baax a baax ok merci. jërëjëf waay jërëjëf waa aywa kooku mi ngi doon wootee fële ci cité Mbacke yu fay di ko ñaanal yàlla rek moom tamit yàlla na ko yàlla barkeel macha allah kon jëwriñ bu ko defee aywa macha allah xaas borom Tuubaa ni comme que mel naa ni Anas dama koo bëgg jéggi dëgg la daal di jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam féetewoo di ko tagg rek dëgg la naan ko nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidin xalilun habibun misluhu laysa yu'lamu antal karimu est-ce que di tagg waa ji rek c'est huwa allazi faaqa siwa min albaraya bilhuda hatta bada katbu sama fi arshika almuazzami wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahra wal mislu qattu lam yura walan yura fi shiyami ahmaduna aba dardaare macha allah ahmaduna rahmatuna hamiduna ni'matuna mahmuduna faraxtuna wal juudu musriddiya maam serafal tey ma bàkk laa xiin macha allah bédi maa ngi lay ziar baax a baax a baax xaas bi kontaan lañ def macha allah di bëggee Serif Moustapha Aydara ak Tidiane ñi nekk fële ca Farafeñe macha allah mi ngi barkeelu émission bi di ko rafetlu macha allah di ko wax ni rek macha allah yow maa mooy yonenti ndeysaan tey sama moo waral lii lépp Serif Moussa Aydara ak Tidiane ndeysaan ñi kontaan bu baax a baax di nuyu tamit mama Abi Sagna dëkk fële sa Zang Mbaaw nekk sunu yaay bopp nekk sunu yaay xol moom tamit mi ngi ñuy bëggee mi ngi ñuy teewlu nekk nag taalibe Serigne Fallou macha allah Serigne Fallou rek moo koy daaneel moom mama Abi Sagna ñu ko xam sunu yaay di yaay seex di sunu yaay di sunu lépp macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi jëwriñ fi mu nekkoon baax na loolu macha allah macha allah salaamaaleykum ngeen baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo. waaw yaay waaw yaay maa ngi lay ziar maa ngi rafetlu bi de. macha allah jërëjëf yaay kontaan nañ de Jamaa TV maa ngi koy rafetlu bu baax. wallaay ndeysaan yaay booy di ñaan mu yokk ca kaw. allahuma amin yaay amin amin yaay yow oote yàlla nañu ko daan. allahuma amin yaay amin yaay ci barke Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam
ndam ak yokk rek ak sutura. allahumma amin yaay amin amin yaay. yal na leen yàlla taxaw. allahumma amin yaay. yaa ñooñu nga bokk ak plateau bi. macha allah jërëjëf yaay. ci barke Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. barke aljuma ji tedd. allahumma amin yaay booy. aywa jàmm ak xewal rek. jërëjëf yaay macha allah ñu ngi kontaan bu baax a baax moom sunu yaay la mama Abi Sagna mi ngi wootee fële sa Zac Mbao di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla saafara yàlla na yàlla guddal fanam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek macha allah jëwriñ aywa ñu bàyyi la nga développé. maa ngi woon ci diggante yonent bi ak sëñ Touba. dëgg la. sëñ Touba di tagg yonent bi ba yonent bi ne jameet jàkkaarloog jëmmam ju tedd ja mu jàkkaarloog moom di ko joxar bi nag naan ko lakkal fadlu yaa muxtaaru yaa sayyidal wara alayka salaamullahi yaa man mahazullah. jëwriñ am na ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum. allo. waaw salaamaaleykum. allo. waaw allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam mbokk mi tur bi ak fooy wootee. jërëjëf. waaw tur bi ak fooy wootee. jërëjëf. maa ngi wootee Dakar. ah yaa ngi wootee Dakar tur bi naka la. waaw. maa ngi dëkk Yaraax. Yaraax macha allah aywa ñu ngi lay dalal ci émission bu mag bi di émission diwaan bi. waaw maa ngi kii ne maa ngi tudd Moustapha waaw waaw Moustapha aywa. waaw. aywa jëwriñ mi ngi lay déglu aywa bismillah. ah. déglool téléphone bi. déglool téléphone bi. ma ne kii ne Baydi maa ngi ñoom Baydi écouteur yi nga takk dindi ko écouteur yi nga takk Baydi dindi ko Zikru la maa ngi nii tam jawrin Moussa. dëgg la. allo. waaw allo ma ni déglool sa téléphone nga bàyyi télé bi. waaw. waaw. aywa kooku dem na xam naa déggante bi moo neexul bu yàggul dara dina ñëwaat incha allahu rabbi jëwriñ aywa. mu jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dëgg la. naan ko lakkal fadlu yaa muxtaar ka muy waxal nag moom la jàkkaar lool. yaa sayyidal wara alayka salaamullahi yaa man mahazulla la anta imaamu rusli qad jaa annahum talaaqawka bil israai wal kullu qad salla yaaram ne ko yow yaay imaamu yonent yëpp bu yonent yëpp dajee kenn rek moo mën a taxaw jiite leen te muy yow muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajaza al kulla solal naa la yërey tedd ga yërey kawe yërey ngëneel dëgg la ndax nekk na ci yow rasulullahi ay jikko yoo xamante ne lottal na ñëpp est-ce que daal ni ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ngay jot sa nubuwa gi di doon xayru xalqillaahi boobu aadama mi ngi doon ban buy keleng lañu ndeysaan la anta allazi utita xidman nubuwatan wa aadamu baynal maa'i wa tiini yanjali est-ce que haazal aminu min al mawla nubuwatahu xidman wa aadamu fi salsali xaddulu bida dëgg la zaakal muniru zaakal bashiru lahu ushiru bida sanaa'i naan ko salla alayka bi man ladayka musnin alayka inda rimaay maam Seera Faale maam Seera Faal maa lay jiin tey ma bàkk la xiin ne ko la anta allazi utita xidman nubuwatan bayit ba daf maa neex jëwrin ah bon bayit ba daf may daanal bayit bi kat moo ko la bind anta laam ga ngay njëkk dégg laamu waat la gaa yi jàng grammaire arabe xam nañ li may wax gaa yi jàng ne ko gaa yi jàng naxu waaw gaa yi jàng naxu Grammaire. xam nañ ni laam googu laamu xasam la moom la gaa yi wooye laamu taxlil la anta giñ naa ni yow mii Salaamaaleykum. ñu jël allazi ki yaay nekk ki ci nga ligne xamante ni utiita amee nga xidman ca jiitu nu mbokk mi ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo allo waaw sëñ Moussa. waaw waaw ñu ngi siyaar asalaamaaleykum. soxna si ñi ngi lay ziar tur bi ak fooy wootee doolu ziar bu wér waaye sama doom ji. tur bi ak fooy wootee man la Jooja Faal Yaraax sa yaay ji. ah macha allah ju suñu baax yaay jooju Khady Gueye. macha allah ma yaay jooju wax far dëgg yàlla émission bi léegi la ma ko Khady Gueye wax. wallaay yàlla ndeysaan ma ne man fu ma jaar dinaa dugg Moussa. ndeysaan wallaay. ndeysaan ndax yow Moussa yow borom baax nga. dëgg la. ndeysaan sama doomu bopp yow yàlla na la yàlla fay. amiin Allahumma amiin amiin. yaa rabbal Moussa aalamiin yàlla na la yàlla sagal. amiin yaay jooju Amiin. yow it nga yàgg baax nga yaru nga teey nga. ndeysaan wallaay ndeysaan yaa xam li nga bëgg nag yàlla na la ko yàlla defal ci barki Amiin, Serigne amiin, Touba mi ñu amiin, yaakaar. allahumma yaa amin rabbal amin yaa Moussa yow dangaa ñëw rek bëgg ñëpp yow da nga bëgg ñëpp yow ñëpp la bëgg. ndeysaan Masha da nga Allah. baax nga ñëw di def lu baax di wax lu baax wax nànk dox nànk lan la wallaay xamee. wallaay ndeysaan ndeysaan nga ñëw di jàngal xale yi mhm di def si ñoom xam-xam di def si lu baax wax dëgg Ndeysaan. yàlla. ndeysaan
sëñ Moussa yàlla na la yàlla fay amiin yaa rabbal alamin. kontaan nañ trop wax dëgg yàlla émission bi neex na ba léegi maa ngi nii di seetaan ndeysaan kontaan rek di la bëggee sama yaay yàgg fi loolu yow te ànd yow ak moom wér. yow moom suñu doomu boppam yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla na amiin la yaa dégg rabbal alamin. lu kawe sa Nit ku njort baax nga. allahumma amin li ngay wax neex na Mhm. man dama fi ne dama daanu leer fi mu nekk nii barke yonente bi ndeysaan billaa dama daanu dama xalañ ah dama gars yi toog gaaw leen laa joxe sama yaram addiye bi ji daw ma ne gaaw fu ma gaaw jaar gaaw gaaw leen joxe addiye ji gaaw leen joxe addiye ji addiye dañuy Serigne joxe Touba addiye yow dañuy joxe addiye yi léegi Masha léegi Allah. incha allah waaw dañuy joxe addiye macha allah suñu jërëjëf doom ji. jërëjëf jërëjëf macha allah Moussa yàlla na la yàlla sagal waaye suñu doom ji waaye allahumma amin amiin yaa rabbal alamin. amin amin yàgg fi loolu yaay bay te ànd ak wér. dégg naa bu baax a baax. amin macha allah kooku mi ngi doon wootee fële ca Yarax nekk sunu yaay moom tamit yàlla na ko yàlla sàmm yàlla guddal fan yi macha allah jëwriñ moom moo ni mel buñ ko invité waa Yarax gi yëpp dañuy jóg taxaw macha allah parce que nekk na nit ku baax nekk na aussi tamit nit ku am pas-pas ci yoonu Serigne Touba bi di ko ñaanal yàlla rek yàlla na ko yàlla lafal cat ci Amiin barke yaa Nabi rabbal sallallahu alayhi wa amiin sallam barke alquran. moom bu waxtaanee Serigne Touba rek ñun ñëpp dañuy bég parce que dafa xam kuy Serigne Touba xam nga Serigne Touba waxtaanee ko yomb na yombul ci kaw nga xam ko dina yomb waaye boo ko xamulee du yomb dëgg la. moo tax jàng rek mooy lépp Wallaay ndeysaan. yow nag soo waxtaanee ak Serigne Touba rek ñun suñu xol dafay sedd parce que da ngaa xam kuy Serigne Touba waaw sëñ Tuubaa kenn du ko xam sax. Sëñ Touba génnul yonent bi léppam yonent bi la wallaay wallaay. bëgg yonent bi nag ba mu jeex takk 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 Oustaz takk dafa macha sëñ Tuubaa allah dafa waat. dëgg la dani wallahi est-ce que ni billahi ba ñëpp ni ko Seet, Ahmadu loo wax mu ne ahbabtu rasulullahi nga baal ma dama jigéen ku nekk bëgg ci rasulullahi alayhi xayru salaamaaleykum salawaatullahi. salaamaaleykum salaamaaleykum. aleykum salaam kilifa gi ñu sëñ ngi bi na lay ngeen ziar def allo. waaw asalaamaaleykum kilifa gi ñu ngi lay ziar waaleykum salaam yaa rabbi ñoo ngi ziar bu baax. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax tur bi ak fooy wootee waaw Yarax bi la muy wootee bëgg a dugg ci émission bi. ah incha allah aywa ñu ngi lay dalal jàmm bisimilah allo. waaw allo ñu ngi lay wàññil télé bi wala portable bi allo waaw kooku dem na boo leen wootee da ngeen di wàññi télé bi bu ko defee ngeen déglu ci téléphone bi macha allah macha allah xam naa ñàkkul di dina ñëwaat incha allah kon bisimilah aywa maanaam borom Tuubaa dani billahi ahbabtu rasulullahi dama bëgg rasulullahi waataat na waat bu gën a rëy ndeysaan ni billahi alladi la ilaha illa huwa alalimu alxabir xayaati wa mamaati wa sakanaati wa xarakaati maa sayidina muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sama yëngu sama dal sama dund samay bëccëg sama guddeeg lépp laa jël jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lan nee na ko antal karimu yow yaay ku tedd ki yow yonent bi kenn mënta tedd ba dab la yow yonent bi waaye nag anal xadimu man maa lay liggéeyal moom sëñ Tuuba waaw moo wax nee na liggéey bi yamul fii dama koy liggéeyal ba biir aljanna axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna moom moo wax loolu jëmale ko ci kan jëmale ko ci bàyyi Fatima ak Roqaya ak Zeynab ak Umu Kalsoom ndeysaan dëhëral udiimu fii ak maa ngi tudd xaadimu rasul fii ka sanaa yow dong laay liggéeyal najaytu rabbiyal karim ndeysaan bi kutubil laysa tarim anwaaru xaawal yarum ahmadu xayra safadi moom mi ngi wax ci mbindum borom Tuubaa xaadim rasul waaye may ma rek maa ngi ñëw ñu pelloo man ak yow jàkkaarloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa dafa bëgg yonent bi moo ko jaral mu taxaw ci ay ràbb li waykat bi naan ko jam nañ ko ay ràbb gas nañ suul ko dóor ko fetal xiifal ko ay fani fan teewul muy tagg yonent bi muy daw mu naan ko yow yonent bi labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla daa sëñ Tuubaa nee muhammadun xayru man yamshi ala qadamin képp ku sa ndëggal tànk di laal suuf nabi moo la gën muhammadun xayru man yamshi ala qadamin nee na muhammadun xayru man lillahi qad sajada képp ku sa jëbi tegu ci suuf rasulullahi moo la gën sallallahu alayhi wa sallam
daal di ne nag place bi nga xamante ni moom laa waroon bëgg samay doom Alaaji Fallu Mbàkke Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Mahamadou Lamine Baara nee na ñooñu bëgg gi ma ne waroon bëgg mbaa ma waroon a bëgg sama waa dëkk mbaa ma war a bëgg samay taalibe bëggatuma kenn dafa am lu ko far dara newatu fa lu xew mu ni damaa bëgg rasulullah yi mahabbatiyal muxtaara sayyidana hubbil maganiya wal ahlina wal walada xaas jaw jamil sëñ Tuubaa nee na dammi sama deret wa ahli ak samay ñoñ wa awlaadi ak samay doom fiddaa un lahu jox naa ko yonent bi addiya Seydina Muhammad nga baal ma béy bi moo tax nag yàlla fayee ko loolu waaw tey da ngay xool ku dem Touba man dem naa Touba waaw gis màggal ga mu woote ku dul nit sax dafay ñëw ci màggal gi loolu dëgg la Serigne Touba peretu màggal gi ngay xam ni liggéeyal yonent bi rek moo wóor ndeysaan macha allah boo fa demee sa xol dafay sedd gis xam nga Touba melokaan bi Touba am ak rafet gi Touba rafet ak la fay wàcc ci ay xéewal kenn du Serigne Touba yàlla nañu ko yàlla fayal ñëw daj fa say coono moom bàyyi Serigne coono Saliou yi ngërëmal Serigne Touba moom bàyyi Serigne Fallou moom bàyyi Serigne Saliou Mbacke bëgg ko rek a wóor te bëgg Serigne Touba mooy bëgg yonent bi bëgg yonent bi nag mooy bëgg yàlla sunu borom waaye yàlla nañu ko yàlla fayal waaye Serigne Touba moo baax maanaam sëñ Touba bu sañoon ñëpp dañuy texe wallaay ndeysaan moom la sëñ bi wax léegi est-ce que xam nga yàlla suñu borom dafay dana sëñ Touba dama bëgg nga tagg ma tagg boo xam ne doo ci boole kenn man kese ngay tagg est-ce que tagg goo xamante ne doo ma génn man yàlla man rek ngay tagg mu ne ko inna zal juudi wal ula wal jamali malikal mulki zal huda wal kamali lii la wax yàlla suñu borom yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin yàlla yaay buuri yow yaa màgg yàlla doo fayantoo de yàlla ne ko léegi waxal loo bëgg mu ne ko irham jami al wara jéggalal mboolem mbindeef yi jéggal leen yow suñu borom moom la suñu maam Seydil Haaji Malick radiyallahu taala fir lana wali man min baynina nasabun min jihati tiini aw fi diini yàlla maam Maodo wax loolu Baye Fall dañ koy sikar wax fir lana wali man waaw min baynina nasabun waaw min jihati tiini aw fi diini masha Allah jëriñ ko daan wax fir lanaa jéggal nu wali man min baynina nasabun ak képp koo xamante ne bokk nañu ak moom askan min jihati tiini aw fi diini yàlla moo xam ñu bokk ban bi wala ñu bokk diine te Alaaji Malick mooy Serigne Touba waaw parce que maam Maaram ak maam Maram maam Maaram Mbàkke moo jur maam Balla Aysa mu jur maam Mor Anta Sali mu jur borom Touba maam Maaram Mbàkke moo jur xaw ma soxna nan mu jur maam Mor maam Ousmane Si mu jur Muti Mbàkke Muti Mbàkke moo jur Ousmane Si jël Seydi Hadji Malick bismillahi may bëgga way waa ji jar di way abadan soxamono gi may bëgga way alami jadi waawan bismillahi may bëgga way waa ji jar di way abadan ki may bëgga way alami jadi waawan xam nga lii mooy Sénégal xam nga lii mooy Sénégal sotti ak def si la tey sotti si ak def si la min ka ak ilayka la xam nga tey ngay waxtaanee góor yàlla gi tol ni Serigne Touba nga dalal ay borom xam-xam suñ nee jëwriñ Moussa Ka muy borom xam-xam bu kenn dul naab taabalee tey mu ñëw di waxtaan dugg ci bindu maam Cheikh Seydil Hadji Malick ndeysaan kon dañuy wax ni rek yow mu jëwoo puso bi mu réer waaw delloo ngeen mbattu ca ndaa la man parce que ñoom la ñu bokk ñoom ñoo ko bokk xaaj ñun ci tijaani lañu seen pegg lañ juddoo est-ce que allo bëgg leen rek moo ñu war dëgg la fonk leen rek moo ñu war ñaareel yoon a ngi nii may dem ba fees di siyaare ji Ahmed Tidiane salaamaaleykum allo waaleykum salaam kilifa gi maa ngi lay ziar alhamdulilah ñi ngi sant yàlla bu baax macha allah waa ñi ngi si en direct bi de macha allah ñi ngi sant yàlla bu baax macha allah allahumma amin ñu bokk lépp ci barki yonent bi
macha allah jërëjëf waay tur bi ak fooy wootee waaw macha allah bay di mi ngi lay nuyu dëgg la ndeysaan dëgg la allahuma amin ñu bokk lépp allahuma amin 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 waay dëgg la macha allah allahuma amin waay amin amin ci barki yonent bi amin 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 macha allah jëwriñ Moussa Ka allahuma amin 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 waay allahuma amin amin ñu bokk lépp macha allah macha allah macha allah jërëjëf moom mi ngi doon wootee fële ca yaraax nekk mag ci béydi bi nga xamante ni mooy taggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk waa kër maam borom Touba macha allah di ko ñaanal moom tamit yàlla na ko yàlla barkeel aywa bu ko defee jëwriñ fi nga nekkoon baax na loolu mboolem ki lay seetaan rek ñu ngi am kontaan ci yow waaw maa ngi woon ci tiijaan yi dëgg la ak murit yi waaw dafa am benn wax bu ñu suñu borom wax dëgg la nee nañu wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu dëgg la ab murit day bëgg tiijaan yi est-ce que tiijaan day bëgg murit bëgg xaadar bëgg laayeen bëgg ñaseen bëgg canaba ñu bëggantu ñun ñëpp maa ngi ziyaar bu baax a baax sama jëwrin ju baax ji muy jëwrin Mouhamadul Amin Ndiaye jëwrin Lamine jëwriñ Lamine sax waay la kooku sama waay la sax moom moo ko waral kooku sama waay la waaw kooku suma xarit la kooku suma jëwriñ la kooku sama nit la barki Seexul moom jëwriñ Lamine muy borom suma Fathul Wahab. suma programme bi may def ci weeru koor gi édition bi passé moom moo nekkoon parrain bi ndeysaan nekk ku bëgg yonent bi doon ku yaatal nag ku yaatu nag waaw moom bu teg ci tiijaani xewlee pare ne teg ko ci bu laayee ne xewlee pare ne ko ma wax bu la xewlee benn pare ne affaire sama kër sëriñ dafa am particularité bu rëy dëgg la gis nga sëriñ Mansour Sy Djamil dafa am su may rakk yi nekk foofu doon uti turu daayra bi ñu demee ànd ak moom jëwriñ Lamine bi ñu demee sëriñ Mansour ne ko jëwriñ xale yi teg naa leen sa loxo jëwriñ nag doxee ko waxee ko yaatal amul fa nga xamante ni doo ko fa woo ci wàllu diine te jëwriñ Lamine tegu fa tànkam loolu dëgg la mu nekk sama mbokk tamit parce que man su ma waajur moom nijaayam la dëgg la loolu yàgg na tax xamante wuñu waaye xam nga li ñu lu tax ma découvrir ni jëwriñ Lamine sama mbokk la jotaayu diine ndeysaan moo tax diine mooy lépp diine mooy lépp te ñaari nit bu ñu bokkee pas-pas ñoo bokk ndey ak baay te mbokki pas-pas dafay dem ba gën mbokki deret wallaahi dëgg kon moom jëwriñ Lamine yàlla na ko yàlla barkeel bu baax a baax yàlla te yor nag daayira bu rëy waaw muy Fathul Wahab muy Fathul Wahab nekk mbooloo ba nga xamante ni macha allah ñu dénk ko mu nekk jëwriñ ba di ko doxal bu am solo kon jëwriñ Lamine yàlla na la yàlla barkeel bu baax yàlla gën la yokk xam naa ñàkkul li benn vendredi dinañ ko dalal fii incha allah ñi ngi koy woo sax mais jotam moo ko mayul ak liggéey bi mais bu disponible rek dina ñëw fii moom tamit parce que moom tamit ku xam yëf yi la dëgg la xam nag maam yi waaw waaw incha allah dafa xam taarix nag moo tax nag moom bu ñu janoo fii rek yéen wala yéen ñaar ngeen def diyo rek macha allah yàlla na ko yàlla mottali kon bu ko defee macha allah man mii di ab Baye Fall dëgg la ku ma xam-xam ne Baye Fall la dëgg la bëtuuma déedéet Cheikh Rafal laa faral wallaay ndeysaan waaye nag am naa cofeel gu rëy ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dëgg la waaye nag nga nekk Baye Fall waaw bu am élégant ak élégance noonu lañ koy waxee waaw bëgg Cheikh Rafal moom boo ko xoolee rek da ngay bëgg Serigne Touba parce que xam nga lu tax xam nga lu tax modèle la ndeysaan te royukaay la ndeysaan beneen la waxuma ko man macha allah kon bu ko defee ñu jël ki lekk ci lekk asalaamaaleykum waaleykum salaam. kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare sang bi nu ngi leen di ziar bu baax. macha allah ñu ngi delloo ziar tur bi ak fooy wootee man de maa ngi wootee Yarax. yaraax ani waa yaraax waa Yarax ñu ngi ci jàmm bu baax a macha baax allah a ñu baax. ngi lay dalal si émission bu mag bi di émission diwaan bi
waaw macha allah ab Baye Fall laa rek boo xamante ni damaa dégg sama jëwriñ yooyu. ñu daaneel ma lool macha allah Baye Fall yi yëngu nañ waay bisimilah aywa Baye Fall yi. barki sëñ Touba. jëwriñ Moussa mi ngi leen di siyaar bu baax. ñu ngi lay dellu siyaar bu baax jëwriñ Maajoor. jëwriñ Bay di ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax. macha allah. di rafetlu seen jotaay boobu. dëgg la. te it xol yi set nan lool ba mun noo wax ñun moom maanaam bu sunu bu bëggee daal duñu mën a wax barki sëñ Touba. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. waaye kontaan nan lool ci yéen Baye barki sëñ Touba Mbakke. wallaay ndeysaan. yal na ngeen dajeeg yërmande Muhammadu Rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam. yal na ngeen dajeeg tawféexi Muhammadu Rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam. barke laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah dégg nañ lool nag. macha allah. waaye Moussa moomu mënta ñàkk a mel noonu. dëgg la de ndeysaan. kooku waay juróom wu jigéen ku ko xam. ci ëttu sëñ Gaawaan. est-ce que. ci kër Serigne Babacar Mbacke si diixul mu kaboro ku xam waa juru Moussa moomu. dëgg la xam ni Moussa mënta ñàkk a mel noonu mu mel. barke sëñ Touba Mbacke. Moussa daal li naan doomi ñay bu ko ñaanal rëy ñaanal ko gudd fan. ndeysaan. gudd fan dong lañ koy ñaanal ko cat seexlu ko bijaayi Muhammadu Rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam. waaw ndax moom maanaam fi mu toll nii ci àdduna. maanaam fi sunu borom gën a soxlaa ndaw fi la toll. wallaay yàlla may mu ngi wommat ay ndaw jëme leen ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah jëme leen ci yoonu yàlla sunu borom jëme leen ci siraatal mustaqim. wallaay Baye Fall wallaay dëgg. loolu rek mooy liggéeyam nag. suba ngoon wallaay Baye Fall. te it am gëmut ku dul Serigne Babacar Mbacke si diixul ma kàbbaroo te it liggéeyam bii ko Serigne bi dénk saa su ne mu ngi ciy jéego lu mu mën. wallaay ndeysaan wallaay ngir bëgg liggéey bi jëm kanam rek. wallaay ndeysaan wallaay. ñun kontaan nan barki sëñ Touba Mbacke. macha allah jërëjëf ñoo la gën a kontaan. xol yee seet nag moo tax mun na wax. ñoo la gën a kontaan macha allah. yal na kàddu gi gën a wér baat bi gën a neex. ndeysaan. di ab Baye Fall di ko woyof. wallaay ndeysaan. sëriñ bi daf maa def may jëwriñu liggéey bi ci yaraax. man jëwriñ faw nga yóbbu ma si Serigne Babacar Mbacke. mu kabbaroo kooku jar naa man daf maa neex lool. ndeysaan. gis nga moom. ak kii di borom daaru. borom daaru. rakki Serigne Modou Kara. maam Thierno borom daaru. ñooñu dañ maa neex ak Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa man dama leen bëgg rek te yàlla tax. gis nga man Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa aw ma ci moom sago. wallahi ndeysaan sama soxna Lalla Aïcha. daf ko bëgg macha allah. billaay wallahi taalaay. mais Serigne Babacar Mbacke mu kàbbaroo moom. faw ma yóbbu ma fa. parce que dama ko bëgg lool macha allah mu neex ma macha allah bu ko defee rek ñi ngi santaat bu baax mboolem ki ñuy seetaan. di nuyu suma goro tante ay Diallo. nekk sama goro nekk ci yaay Lalla Aïcha. ak yaay nekk ci yaay Moustapha Ba suma cheikh. ñoom mari ba macha allah waa kër ga yëpp maa ngi leen di gërëm. di leen sant bu baax tante ay Diallo émission bi tey yow laa ko duppee. yàlla na la yàlla defal jàmm kaala gi yàlla na nga ko jëliwaat. ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom suma yaay la suma xarit la di nuyu tamit sama gorom maam Pabba bu baax a baax. di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér gi yaram yàlla wéral yaramam gi yëpp ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey nag sama goro yi laa duppee émission bi ñoom tante Bigué ñoom Impagne Ndeye Pam. ñoom yaa Awa Ndiaye sama goro yu baax yooyu aw ma seen fay yàlla mi am seen fay yàlla na leen yàlla fay. ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu tamit au passage Lalla Aïcha mi nga xamante ni mooy sama soxna. nekk yaay Leyla ak yaay Ousseynou ak Assane. nekk ku baax ku oyof macha allah. Lalla daal bu may wax si moom nag moo macha allah. yàlla na ko yàlla sàmm bu baax a baax yàlla bàyyi ma ak moom ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee rek ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. waaw kooku dem na bu ko defee rek macha allah jëwriñ. fi nga nekkoon baax na lool macha allah maanaam ak bëggante. ak soppante. dëgg la. ci bëgg. ndax borom Touba bi mu fi ñëwee yonent bi la joxoñ. dëgg la. Seydil Hadji Malick yonent bi la ñu joxoñ. dëgg la Maam Baye Niass. yonent bi la ñu joxoñ. Maam Baye Niass. waaw moom léppam yonent bi la. dëgg la est-ce que dama leen dund ñoom dañ may daanal. tey jii daayira ñaseen bu amee sama koñ. amaana damay tardé daayira sëdi ndax teewlu gi ma leen di teewlu ak ni ñuy ondulé baatu laa ilaha illallah loolu képp kuy dund baat bi daf lay yóbbu fenn. ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. allo oui. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si na nga def waaw ñu ngi fi. allo tur bi ak fooy wootee.
Yarax la ñuy woote man la Caane Fay. Caane ana waa Yarax ah. ma ne ana waa Yarax waa Yarax ñu ngi si jàmm. aywa ñu ngi lay dalal suñu émission bi su suñu ganité bi naka mu waa ñu ngi leen di nuyu den ziar. ñu ngi lay delloo ziar bu baax. ñu jox seen wàcc waaye Moussa Ba mi ngeen ne nag suñu doom la suñu lépp la macha allah. dëgg la kay ndeysaan. waaw faaw ñu dugg rek yaa ma gën a xam. dëgg la macha allah nekk ñoo ngi ziar di ko bégee bu baax a baax mun ñoo ñàkk bu ñu dugg. da nga baax loolu na xale bu yaru la xale bu baax macha allah. dëgg la waaye am leen jaar bu baax. macha allah kooku Caane la mi ngi doon wootee macha allah mooy mook Dóorin Maajoor mi génn léegi. dëgg la ndeysaan daanaka ñoom ñaar bokk benn kër. dëgg la ndeysaan bu baax moom it. est-ce que waaw bëggante. soppante te wóolante. ndeysaan. Baay Ñas dafa ne madxu nabiyul Mustafa safa yuxzika qurban wa safa dëgg la fa huwa dalilul muxtafa faaqal baraya sarafa est-ce que bahrul huda bahrul nada ndeysaan. bahrul huda badrul huda bahrul nada tibbul wara simul ida minhu shifa minhu shafa minhu rada fa sumhu tawran wa safa xayla la la ilaha illallah. man looloo may daanal nag ah bon looloo may daanal ci ñaseen yi bu jàppee baatu laa ilaha illallah nan ko nan nuñ koy def baayo sang be la ilaha illallah la illallah la ilaha illallah. ndeysaan xaaj lii dafa garaaw buñ koy wax seen biir xol lañ koy tibbee man nag damay dund baatu laa ilaha illallah dama koy dund leer na si yow moo tax soo ko dee wax dafa may am fu mu may dugg waa kër Baye dañoo teey niñ koy jàngee allah ilaha illallah la ilaha illallah allah ilaha illallah la ilaha illallah loolu dafa garaaw xaaj waaye ma jàdd tuuti ci suñu kilifa gu baax gi ndeysaan muy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala ali xam ne mooy abal Chérif abbas Fatimi ñu jël ki nekk Abbas. ci ligne bi mal may ma ñu jël tegal foofu sa loxo salaamaaleykum salaamaaleykum. aleykum salaam waaw Moussa maa ngi ziar bu baax. waaw ñu ngi lay delloo ziar tur bi ak fooy wootee maa ngi tudd Moustapha maa ngi woote Yarax. waaw ana waa Yarax waaw ñu ngi fi sant yàlla. aywa ñu ngi lay dalal ci émission bu mag bi émission diwaan bi dégg nga mais frère. bon sama tàng muy béy bi maanaam moom ñoo bokk daayira. Beydi yéen ñaara bokk daayira Beydi mi ngi lay déglu bismillah yokkal baat bi ci kaw ma ne béy bi maanaam moom ñoo bokk daayira. waaw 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 ndeysaan mais wallaahi lu ma lay wax yëpp dëgg la si moom. dëgg xale la bu yaru la. ndeysaan ku yaru la de barki Sëriñ Fall te dafa gëm lu muy def. dëgg la ndeysaan tur bi nga baal fàttali ci tur bi Moustapha waaw maa ngi dëkk Yarax. dëgg la wax nga dëgg ndeysaan Moustapha woon na Sëriñ Fall dafa gëm lu muy def fonk lu muy def. dëgg la ndeysaan ndax Sëriñ Fall maa ngi ziar tamit jëwrin Moussa bu baax. dëgg la ndeysaan billaay wallaay di wax na bëri na góor yàlla te dama koy ñaanal mu yàgg si loolu tànn wér. allahumma amin amin ñu bokk lépp ci barke yonent bi Sëriñ Fallu Mbacke. macha allah jërëjëf waay kooku Moustapha mi ngi doon wootee fee ca Yarax macha allah nee na yéen ñaara bokk daayira di seede ci yow ay baat yu rafet macha allah ay seede yu rafet kon nag yàlla na yàlla barkeel kon nag nga ñëw ci sunu waa ji di ci bégal ki nga xamante ni nag mooy suma sëriñ di suma sërif di sërif alaaji xayri nekk fële ca Farafeñe nekk suma goro waaye nekk suma xarit macha allah di ko ci bégal bu baax a baax a baax moom sëtu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam alaaji xayri nekk ku am xam-xam waaye nekk it ku dal macha allah macha allah yàlla na ko yàlla barkeel kon bu ko defee rek aywa fi nga lu kon tax baax ma bëgg di ko waxtaanee suñu borom daf maa dimbali ma dem Fès dëgg la ndeysaan ziyaare ji ko est-ce que ren ma delluwaat fa maa ngi nuyu bu baax tonton Ancuman li c'est à travers lui ci moom laa demee Fès ndeysaan ma gis fa benn sëtu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ci biir xabru bi ci biir zawiya bi ndeysaan di ma xamal ni moom mooy maam Chérif mooy juróomeelu maamam est-ce daal que ni fii du n'importe qui moo fi ñëw déedéet ku fi Chérif woowul doo fi ñëw ma billaahi ne kon Chérif ndegam dafa maa bëgg tey laa koy bëgg ba ñëpp xam ne maa ko bëgg keroog bi muy Est-ce que- jëli ji yeneen bi muy jëli ji salaatul fatiha di ko jëli ji am audience ak boroomam ndeysaan ci wàlli yi à l'âge de 46 ans ci la jot lépp ndeysaan keroog jour 18 safar laa fa dem
xam ngeen 18 safar am na lu muy symboliser ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ci la jot maxaamatu katmiya xalaa fa dem nag tombeeg bisub màggal Touba suñu maam ju baax ji Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ñu wax ni moom bi muy dem ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ci kaw albura jëm ci kaw asamaan jëri ji lan weddu salaatul fatih nee na boobu uuru ay nii ginnaawam rasulullahi suñu man bam solol solal ko Seydina Cheikh mu tegu ci kaw tapis rouge bi jëm ci boroomam jëri nga baal ñu jël ki nekk ci ligne salaamaaleykum allo salaamaaleykum waaleykum salaam kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare yàlla nangu siyaar tur bi ak fooy wootee xam naa ne tur bi bu ma ko joxee Moussa dina xam kii woote waaw joxeel tur bi nag ñu xam ko nag ndeysaan Souleymane Baye Fall mu sëñ Babacar mu kabaro est-ce que waa kër Serigne Babacar mu kabaro ñooy woote Souleymane Baye Fall maa lay siyaar bu baax lay delloo siyaar bu baax Baye Souley di siyaar jëriñ Moussa Ka moom incha allah ndeysaan di la siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu wér-wér ñu ngi lay màggal bu baax Baye Souley di siyaar képp ku yaakaar Serigne Babacar Mbacke mu kabaro di siyaar sunu yaay soxna Faat Saw mi yaay Cheikh Moussa Ka moom di la siyaar yow jëriñ bu baax boobu yow mi invité Moussa Ka ci plateau bi wallaay ndeysaan jaw jamil di ko rafetlu lool barki maam Cheikh Anta wallaay ndeysaan di la ñaanal yàlla la yàlla yóbbu si kanam ak kanam barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam fi ñuy dégg yeneen télé yàlla nañ ko dégg yàlla nañ fa dégg sa seen site internet boobu allahumma amin waaye télé bu mag bii di Jama TV non dama koy dagaan gi jëmmi Serigne Touba Cheikh Anta Mbacke mi yaakaar amin waaye allahumma amin yàlla na ko yàlla Baye Fall bu ko ñaanee mu am de fi ñuy dégg yeneen télé yi ay Sen TV ak yeneen télé yëpp yéen yàlla ngeen raw télé yooyu yëpp allahumma amin waaye yàlla na ko yàlla nangu ci barke yi si barke Cheikh Ibrahima Fall allahumma amin waaye amin masha allah di la ñaanal yàgg yokku wér rek kontaan nañ trop ci yow masha allah ci ñaani di siyaar jëriñ Moussa Ka nag ni ko nag dama see tombé léegi rek gis affiche bi rek ma ne lii moom damay woote bu jeexee sama xam ni ma xamoon maa tardé wallaay ndeysaan masha allah rafetlu nañ woote bi de maa leen di siyaar baax a baax di yéen waa site internet boobu dinaa leen kalaamee ak sëñ Babacar mu gën leen dolli ay ñaan ak tawfiq man de bëgg naa fa dem man de wallaay xasi bëgg naa seeti sëñ Babacar bu kàbbaroo ndeysaan dimbali leen ma rek ma gis ko barki maam Cheikh Anta Mbacke heure boo amee jot rek man kay boo ma ni woon suba am naa jot wallaay naa si moom rek laa bëgg a gis yàlla xam na ko dama ko sopp te yàlla tax Serigne Babacar bu kàbbaroo man bu neexee yàlla bu dugg seen Dakar gi bu soobee suñu borom macha allah dinaa la woo macha allah wala mu woo Moussa Ka mu indi la kër ga wallaay incha allahu rabbi ndax xam naa ne émission bi nag man sànq bi ba ma gisee affiche damaa tàpp YouTube du xool wallaay di xool émission yi ngeen di def wallaay ma xam ne émission yi lu jar a déglu lu jar a bàyyi xel la billaay lu jar a bàyyi xel la man de bi ma koy def fii ba léegi ñëpp dañ koy rafetlu di ko bàyyi xel barki maam Cheikh Anta Mbacke damaa seetlu fi mu doon nii ay boroomi xam-xam wallaay ay boroomi xel yu sell wallaay ndeysaan rek ngeen invité gis nga ab réew lii moo koy jëmale kanam wallaay moo koy doxal lii mooy barki alquran karim te lii mooy lépp macha allah gis nga dañ naan télé wante site internet yee gën a jar a topp di déglu wallaay ndeysaan wallaay ndax amu tax wallaay si yéen émission yi ngeen def dinañ si jàngee yàlla wallaay jàng si yonent bi wallaay xam si Serigne Touba xam si Cheikh Ibrahima Fall wallaay ndeysaan waane nag sa kaw sa kanam rek wallaay ndeysaan barki Sidi Ibrahima yéen bu leen am dara loo leen di tiit wallaay ndeysaan yàlla nañ sëñ Touba ak sëñ Gaawaan teg loxo allahumma amin ñu bokk lépp ci si darajee alquran karim maa ngi leen di siyaar baax di leen bëgg nag maa ngi jéggalu nag allahumma amin waay jërëjëf waay maa ngi jéggalu nag xam naa ne jaxase naa émission bi waane maa ngi si tuub bu baax a baax macha allah Baye Fall yàlla na la yàlla barkeel ndeysaan amin waay amin barki Cheikh Ibrahima bu baax a baax sàkkul ñi ci moom ñaan macha allah moom Serigne Babacar Mbacke bu kàbbaroo nga nuyu tawfeex ak taysiir rek di sàkku ñaanam bu baax a baax ci émission bu mag bi ak télé bu mag bi di Jama TV di ñaanal borom kër gi Haaji Wuri yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na yàlla wéral ay cëram yépp ci barke yonent bi yàlla gën a yokk xéewalam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee xam naa li ñu dese si waxtu bi bëreetul dara bu ko defee rek dañ koy bérefin bu ko defee rek sëriñ aywa ñu bàyyi la rek nga doxal yaa ngi woon nag waa kay Cheikhuna Tidiane waaw fa ma tegoon sama baaraam am Chérifil Fatima man dama ko bëgg maa ngi ko yégal waa àdduna bi yëpp man ragaluma ci li may wax déedéet dama bëgg Cheikhuna Tidiane
seet uhibbu waaye Cheikhuna mani Tijaani. mani wuy ma bëgg Cheikhu Tidiane mooy bëgg yonent bi bëgg yonent bi. bëgg Serigne Touba mooy bëgg Cheikhu Tidiane ah mënoo ni damaa bëgg Serigne Touba te doo bëgg Cheikhu Tidiane Touba sax moo ñu mënoo ni digal ñu damaa bëgg bëgg leen. Cheikhu Tidiane te doo bëgg Serigne Touba man mii di wax ak yow maa la gën a bëgg Serigne Touba loolu de leer man taalibe Cheikh la taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick la Serigne Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy Djamil mooy sama Serigne Ndeysaan. ibnu Serigne Babacar Sy ibnu Cheikh Seydil Hadji Malick mais man kenn gënuma bëgg waa kër Serigne Touba ndeysaan chaque màggal damay dem Touba yow da ngaa baax. parce que man dama jàpp ni Serigne Touba mooy Alaaji Malick mooy Serigne Touba ñoom ñaar samedi ak dimanche la jour doxul seen diggante macha allah kon bu ko defee ñu jël ki nekk ci ligne bi aywa bisimilah tey moom émission bi moom wax dëgg fa neex yàlla mooy biir aywa kilifa gi ñu ngi lay asalaamaaleykum. waaw aywa ñu ngi lay ziar tur bi ak fooy wootee ah waaw macha allah ñu ngi lay di ziar bu baax a baax di loolu maanaam ci diggante ñaari góor yi ñuy gàttal ak bëy di dëgg la béy di waaw béy di de mi ngi lay déglu bëy di si kër la la muy faal si dugg ma ndeysaan moom ndeysaan macha allah moom Baye Fall la ndax dina ma di jeexal ba xam moom Baye pour Fall ñu la raadu dëgg la kay ndeysaan waaw di leen lool di ñaan sa borom ci yëf gudd fan ak wér dëgg la kay waaw ndax gis nañ maam taxawaay bi ak kàddu yi ni ngeen koy ni ngeen jàppalee maanaam dëgg la ñi nga ndeysaan xamante ne ni diine rek moo leen ñor ak lislaam dëgg la kay waaw ndax ñu ngi nekk ay tànk nekk si diwaanu Yaraax dëgg la kay ak ni jamono demee rëb na lool dëgg la ndeysaan waaye ñu jël suñu lépp dénk ko sëriñ bi ndeysaan ndeysaan waaye it sëriñ bi tamit nangul ñu koy ndax bu ñu ko nangul woon amaana du ñu mel nii wallaay wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan kon nag dañ koy sant yàlla bu baax di ko sant waat sëriñ bi macha allah waaw di wax ne nag sëñ Moussa kat moom xëy na amaana xamante bi da demewul noonu waaye di ko soppalaay ku koy bëgg laa dëgg la ndeysaan waaw ba si jant Souleymane yu mujj keroog yi rek maa ngi koy taaxirlu dëgg la ndeysaan macha allah waaw di ko ñaanal ak sa borom bël ko kàttanal ndax gis nañ maanaam di dox di bàyyi faal di gën a dëgg la ndax saa su ne mu ngi yëngu si xaside yi bu yëngu si xaside yi mu ngi maanaam mu ngi dellu di fekke séebre bu wér wallaay ndeysaan wallaay te ndeysaan maam Cheikh dana wax naan képp koo xamante ne ni yaa ngi bëggee sëñ Bamba wallaay te maanaam daraay Cheikh da nekkul si yow macha allah safoo xorom te it mu am doo saf kenn dëgg la ndeysaan waaye ñi ànd ak góor yàlla bu mel ni bay di nekk suñu daayira ñu tuddee ko Touba jëf jël yàlla ba saa su nekk ci ay yëkkatee kàddoom muy mag muy xale képp ku ne kenn ku su nekk maanaam di nga yëg ni bay di mooy zikaar ñun daal ñu ngi koy ñëwal di ko naan di nga koy bàyyi ak Cheikh Abdou Karim macha allah bi nga xamante ne mooy suñu yaakaar ndax ñun amuñu fenn fu dul leen dëgg la ndeysaan sëriñ bi nag boolu ñoo bàyyi murid Mbaye Sadiq dëgg la bàyyi murid nag jël lépp boolu ñoo Cheikh Bouna Fall dëgg la ndeysaan kon nag ñun suñu sac lépp ndindi la dëgg la ndax ñun moom dañuy def ay tout tànk yi Sëñ Fall ba kon nag boo jëlee suñu góor yàlla boobu noonu indi ko si plateau bi tey jii nii ngir bëgg mu wax si sëriñ bi macha allah kon lépp dañ koy sante Sëñ Fall rek jërëjëf macha allah jërëjëf ñu naan dañ yàlla gudd fan ak wér allahuma amin yàlla na yàlla di wax naan bay di saa borom kattan leen ñëpp allahuma amin ba lii yéene di rek saa borom mottali ko allahuma amin waay waaw kontaan nañ lool macha allah waaw bay di moom yow sa kaw sa kanam rek macha allah jërëjëf waaw barke Sëñ Fall jërë ngeen jëf jërëjëf macha allah yàlla na la yàlla barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi doon wootee fële ca Yaraax macha allah di rafetlu ñaani di ñaan yàlla nangu ñaan yëpp ci barke yonent bi ah bu ko defee xam naa li ñu dese ci waxtu bi daal bëreetul dara kon bu ko defee sëriñ bi ñu bàyyi la fi nga nekkoon Abul Abbas Cheikhuna Tijaani bi mu yéegee ci kaw alburaax ak maamam ju baax ja dem ca tapis rouge ba nabi summi manto ba mu solal ko ngir moo war a am audience ak boroomam kuuru ay nii ca ginnaaw jàpp ni kee ca kaw tapis rouge bi mooy yonent bi ndax manto ba mu solo rafet ñu naan ko haada rasulullahi yawma nuzulihi
mutaxallidan bil haqqi wal burhani burhaani mutabassiman saffi bi shaf'i mutabassiman farhan bi saffi malaiki basatu ilayka akfuhum bi tafani yatalaqaluna salataka al usma allati ma ba'daha lil jinsi min qurbani wal xuur mooy ñu doon wax léegi min bayni nawafiz fil hima mutafarrijatun fika kal wildaani macha allah asalaamaaleykum mbokk mi salaamaaleykum maaleykum salaam. soxna si maa ngi lay nuyu di la ziar delloo ziar bu wér. tur bi ak fooy wootee man Géejawaay laa. ana waa Géejawaay tur bi naka la la. ah salaamaaleykum soxna si tur bi naka la Caane Mbow. Caane maa ngi lay nuyu di la ziar delloo nag ziar bu wér. ñu ngi rafetlu macha allah woote bi macha allah rafetlu na émission bi trop. macha allah Caane mu Sëriñ Saaliw waay ndeysaan macha allah kontaan nañ trop ok merci beaucoup. jërëjëf yàlla na la yàlla fay moom Caane mu Sëriñ Saaliw mi ngi wootee fële ca Géejawaay di wax ni rek ñi ngi nuyu waa Géejawaay yëpp macha allah yàlla na la yàlla taxaw yàlla na la yàlla sàmm yàlla na la yàlla barkeel ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek jëwriñ macha allah ay wa rek ñu profité ko rek laal ci Cheikhu Tidiane kasaaka muhammadun fil mawqifayni bihi wa fil i'laani wa bi wajhika saafi bi wasfin baahirin ummul kitaabi bi qattiha nuuraani yaa sayyidi yaa sayyidi yaa sayyidi man lii bi mislika mut'atal ajfaani yaa sayyidi yaa sayyidi yaa sayyidi man lii bi mislika lil fuaadil aani yaa sayyidi yaa sayyidi yaa sayyidi jazaaka rabbuka an banil awtaani thumma salaatu ala nabihi wa alihi wa min rabbihi fi rabbihi lhannaani ما قال أحمد للتجاني مرشدا فإليك يا ابن محمد ناداني yàlla na yàlla fay waay kii moom jëriñ kii buñ ci teg leneen kii moom daj dëpp gi boo ko bëggee dëgg la faaw nga bëgg sëtam yu baax yi rawatina Cheikhu Tidiane rawatina Cheikhu na Tidiane Sëñ Tuubaa nee na Ahmad Tidiane Chérif gërëm na ma radiya anni sibtuhu Jeylaani dëgg la Abdul Qadir Jeylaani la njëkk a wax alayhi ridwanul mubidi alayhi ridwanul ladi a'laani radiya anni sibtuhu Abul Hasan Abul Hasan Ustaaz Ali gërëm na ko alayhi ridwanu yuxallidul Hasan radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwanul mubidil jaani est-ce que radiya anni alxulafaul arbaa xustu ridal muqarrabin al mudfaa jaam Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul nee na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon géej man borom Tuubaa lap naa ci nee na gariqtu fi mahabbati fi bahri mahabbati rasul wa artaji minhu ridaa wal qabul nee na lap naa ci géeju bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaaw xaaj borom Tuubaa nee na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon sàngara man dinaa ci man laa ilaaha illallah nee na bëgg yonent bi bu doon sàngara la man dinaa ci man borom Tuubaa Xaadim Rasul laa ilaaha illallah nee na sakartu min xamri mahabbati nabi laa ilaaha illallah sakartu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi sana bi mutnibi laa ilaaha illallah nee na simaamu kullil anbiyaai wal awliya bi yadi ahmada rasul raisil asfiya bamba laa ilaaha illallah nee na baana lana maan bilal tibaasi kawnu rasulullahi xayra naasi bamba laa ilaaha illallah baana lana leer nañu naan bilal tibaasi ci lu amul benn werante kawnu ibni abdullahi doomi abdullahi ji xayra naasi moo gën ci mbindeefi bamba laa ilaaha illallah baana li jumlatil malaayikil kiram kawnu rasulullahi lil xalqi imam laa ilaaha illallah nee na lam yabdu mislul mustafa muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi laa ilaaha illallah yàlla bindul ku mel ni muhammadu rasulullahi ci lu nëbbi ak ci lu feeñ laa ilaaha illallah yaquudu bi zahiri wal batini man ataahu lillahi fi kulli zaman laa ilaaha illallah ndeysaan
macha allah kon bu ko defee. waaw li ñu dese si waxtu bi daanaka bëriwul dara. xam naa bu ko defee rek li duuf si nag li. xajul ci li te la nga xamante ni dafa neex te du doy. loo ci am rek. da nga koy doyloo. xam naa yoon yamul ci benn incha allah dañu fiy ñëwaat gën a yaatal. parce que nag war nañ waxtaanee góori yàlla bi suñu soppe bu mag bi Cheikh Saliou Mbacké. war nañ ko waxtaanee tuuti Cheikh Ibrahima Fall Babou. wallaay xolal waxtu bi ñu jëwriñ ma 2 minutes ma wax la dafa mu la bëgg leeral. waaw ndax kooku nag. ma baal parce que man Baye Fall laa. dëgg la mënuñu fee nekk ba jóge fi te waxuñu ci bàyyi góor ñi Fall. déedéet. ki nga xam ne moo bàyyi lépp. wala lépp ginnaaw waroon a toog ci seesu buur ya. seet. Issa Dieye Fatim Penda la sukaabe ngoone Dieye. damel dëcc fu njoogu damel dee calaw damel Samba Yaaya Fall. mu waroon a toog ci seesu buur ya. jaayante loola. dëgg la topp borom Touba Xaadimu Rasul lu Bamba wax mu daal di naaw. koo koy Cheikh sant saaw naan ko da ngay dellu ginnaaw. jàngil muriitu du xarañ jàngil muriitu du pexe. dëgg la yaa xam sëriñ bi yaa xarañ. daawoo weranteekub sëriñ bàjjo bi yaa bëri njariñ waane yow yàgg ngaa naxe. Issa Dieye Fatim Penda sukaabe ngoone Dieye njoguma damel Samba Yaaya Fall. am ngay ngërëm ba am dërëm fab say jërëm jëndee ngërëm loo mës a am tàbbal këram ay junni daal nga daa maam Cheikh Ibrahima Fall. abu rijaalullahi sirrullahi maam Sidi Fall Ibrahima qalbullahi. Cheikh Ibrahima gi lamina moo tax mu doodu na fekkoon na Bamba sotti na wàcc na day dexe. maam Cheikh Fall yow rek am gëlal di yaay nattuwaayu góor ñi samp sopp am bi. Fall la nga sëfoo fa nga sëfoo ña nga sëfoo ku leen sëfoo woon ku dul ku la mooy ñu sooxo. fekkoon na mbay moo ko na wóor fasal la xaar ak mbaam gilim la boole ak jaam jëwriñ kon li li mënut a woon ñàkk waaye nag waa Risi ñi ngi wax ni waxtu bi ñi lañ fi amoon ci temps rek jot na macha allah kon bu ko defee rek sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp macha allah xam naa rek bu ko defee rek li duuf si nag li xajul ci cin li te la nga xam ni dafa neex te du doy loo ci am rek doyloo ko yàlla na leen yàlla taxaw yàlla na leen yàlla barkeel ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah kontaan nañ trop parce que jëwriñ nga baal ma parce que waxtaanee Serigne Touba xajul ci benn plateau waxtaanee Serigne Touba xajul ci benn plateau xajul tamit ci benn jour xajul ci benn weer parce que Serigne Touba mooy Sénégal Serigne Touba mooy adduna Serigne Touba mooy lépp ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek xanaa di leen joteel benn information muy la 4 incha allah la 4 novembre muy daara kaw Cheikh bi nga xamante ni moo nekk fee ca Yaraax dañuy def gàmmu gu mag moom saa bu ñu jógee Tiwaawan rek macha allah bu ñu ci tegee 2 semaines rek day def gàmmu di ci woo autorité Yaraax yëpp mbooleem kuy ustaas wala mbooleem ki yor daayira rek ak daara rek ak mbooleem kuy tagg yonent bi ak mbooleem kuy kuy wax baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi la ciy woo incha allahu rabbi le 4 novembre lay doon incha allah bu neexee yàlla di samedi bii ñu jëm bu suba bi bu dellu see ki koy diriger nag mooy oustaz Abdoul Aziz Ngayde moo koy diriger ki kay way nag di tag mboolem ki nekk ci taggkatu yonent yi mboolem ki nekk ci taabal ji rek ki ci jiitu nag mooy El Hadj Cheikh Omar Sall bu baax moomu nekk Yaraax mooy tagg yonent bi foofu macha allah oustaz Abdou Aziz Ngayde daal nee na mi ngi woo mboolem ku nekk Yaraax rek ak mboolem kuy wax ashadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam macha allah di leen jotel tamit beneen programme rek muy Haji Ablaye Mbaye am programme fële ca Yaraax moom tamit di fan yi ñu jëm bu neexee yàlla kon bu ko defee rek ñu bàyyi jëwriñ Moussa Ka mu joxe kàddoom gu mujj ñu tàggatoo nag bu dul tàggatoo di wax ne rek kontaan nañ macha allah ci xam-xam bi ñu fi waxtaan léegi nii di ci kontaan di ko rafet lool di la ñaanal yàlla comme ni ma ko waxee woon sànq rek yàlla na la yàlla sàmm yàlla na la yàlla gën a dolli sutura yàlla na la yàlla gën a leeral xam-xam gi ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga def sa tàggatoo macha allah. xaaj ginnaaw ba ñu santaate Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di ma wax naan jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamparu Mouridine est-ce que maa ngi sant sama sëriñu bopp dëgg la muy Cheikh Babacar Mbacke Sadiquhul Mukabbaro est-ce que di fësal féete gi ma féete ak moom ragal féete day xañe wërsëg dëgg la waaye waa Daaru Salaam laa est-ce que ci bunt ak Cheikh Babacar Mbacke Mukabbaro dëgg la ndeysaan ko ñaanal mu yàgg fi lool est-ce que di ñaanal sama yaay ju baax ji soxna Fat Sow di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndeysaan sunu yaay ju baax jooju ñaanal aussi sama maam
muy soxna Ndey Baayam Sarr ndeysaan ko ñaan saa borom fëgg boppam mu wér ak jàmm allahumma amiin waay mboolem autorité yi ci dëkk bi yëpp rek dëgg la ndeysaan di siyaar bu baax sama baay ma dikke mbeng ndeysaan sama baay Mut Jóob borom seen jesel borom delta jesel macha allah sëñ Babacar Mbacke moom ma ne ma toppal sa baay ji moom mooy sama baay dëgg la lépp moom la kon dama koy ñaanal bu baax mu yàgg fi loolu te ànd ak wér macha allah jëwrin Lamine maa ngi koy nuyu bu baax jëwrin maam Cheikh Sindidi bu Serigne Galas Mbacke Sindidi maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm macha allah di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñoom laa bokkal daayira sant borom gaawaan aw ma seen fay ndeysaan ki génn léegi ci ligne bi mooy jëwrin Maajoor macha allah jëwrin Boy Sall mi ngi ci may Mamadou Sall jëwrin Pape Faye jëwrin Cheikh Fall jëwrin Baara Café jëwrin soxna yi tamit nga dugg fa soxna Kumba Jaara soxna Kumba Njaay soxna Abaaji soxna Marème Samb soxna yi nga xam ne ñoo yore kuréel xas dëggi maanaam bég naa ci ñoom bu baax a baax day ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp képp koo xam ne limu ma la rek nga xam ne temps bi moo ci xajul waaye am naa yéene lim kenn par kenn su ma sañoon liste laa indaale di leen limal ba émission bi jeex macha allah man soo doon lim moom xam naa ne duñ émission wallaay kon nag bu ko defee rek ñi ma jota ñi nga xam ne limu ma leen it ñi nga xam ne ñu ngi sama biir xol bi macha allah dëgg yàlla maa ngi santaat bu baax jërëjëf di santaat bay di mii jërëjëf tey ñaan bokk taalibe ñu ñaanal ko dëgg la ndeysaan ndax da di tuut tànk ba noppi doon ku yaru te yaatal dëgg la ndeysaan bay di amul maanaam bu la waxul fu mu bokk doo ko xam dëgg la ab Baay Faal la day demal waa kër mu kabbaroo di demal waa kër Baay Karim di demal waa kër Sëñ Galas di demal waa kër Baay Yeddaali di demal waa kër yëpp ñëpp kon nag dañ koy ñaanal fi nga bëgg egg yàlla na nga fa yegg jàmm amiin yaa nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam amiin wa salaamun ala man ittaba al huda barke macha allah kontaan nañ di la wax ni rek sa ñaw bi rafet na lool xam naa kii moom dig ñu booleeg moom mu ñawal ñu insha allah macha allah veer yi rafet na trop macha allah xam naa tamit dig ñu wax ku la jox dëgg incha allah ñun dinañ ñëw ci jëwriñ mu solal ni bu soobee yàlla bu ñuy waxtaanee Serigne Saliou moom dañuy ñëw ci moom mu solal waaw kon bëy di bu ko defee rek ñu bàyyi la yow tamit nga joxe sa kàddu gu mujj nga tàggatoo ak mbooleem ki la doon seetaan rek di la ñaanal jàmm yàlla na la yàlla def mag yàlla na la yàlla taxaw yàlla na yàlla gën a wéral baat ñu bàyyi la rek nga def sa tàggatoo bismillah Moussa Ka dafa baax di wax rek waaw moom daanal la ndeysaan doon xale doon mag bu yaru ndeysaan barke sëñ Tuubaa Mbàkke amul problème amul dara mënoon naa ñëw ba néegam mu may dàq kenn xamul wallaay ndeysaan waaye saa si noonu mu ñëwee ndeysaan mu tëx xéewal ñu bokk ko ndeysaan bu amee fu mu dem mu woo ma ñu ànd dem bu jeexee jeex na wallaay ndeysaan di sant Ousseynou Karabala moom sama waa ji ak Aziz ak ñoom Modou Mbagnick ñoom jëruñ Fall ak Cheikh Bouna sama waa ji ak fi doon woote léegi jëruñ Lamine waaw ndeysaan ak sama mag ji Mahmoud dëgg la moom mu doon sama mag bu baax sax dëgg la ndeysaan waaye sama yaay ji moom daanaka ko moom du ma ko sant ndax barke Serigne Touba Mbacke defal na ma lu ne ba tey ba fu ma toll nii sax yàlla taxam moom la waaw maa ngi koy ñaanal daal waaw ak ñoom Mouhamed Alla Diop Junior ñoom Mouhamed Junior mel ni macha allah di sant ñëpp waaye rax ñëpp macha ñu allah nekkoon ci ligne beeg ñëpp maa ngi leen di gërëm macha allah waaw jaajëf jërëjëf macha allah kon bu ko defee rek béy di ñu ngi lay nuyu baax yow tamit di la sant xanaa nag di jaajëfel mboolem ki ñuy doon seetaan rek ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa Yarax yëpp di nuyu nag sunu xarit sunu soppe sunu soxna Yam Wele dëkk fële ca Yarax ko émission bi bokk na ci ñiñ ko tuddee moom soxna Yam Wele di taalibe cheikh bu mag di taalibe cheikh Seydil Haaji Malick si radiallahu taala anhu di nuyuwaat bu baax a baax sumay goro comme ni ma ko waxee woon tey ñoom laa tuddee émission bi di sama yaay di tanta ayu Diallo waaw di yaayu Tafa Ba ak yaayu Mari Ba ñoom macha allah di suma goro di sama lépp di nuyu tamit sama papa tonton papa bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram yàlla sàmm ko yàlla suturaal ko sàmm njabootam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem sama goro yi ma doon seetaan rek maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm di nuyu bu baax a baax suma impaañ nday Pam ak suma yaay tante Bige ak suma mag Ana ñoom ñëpp macha allah bàyyiwuma kenn suma yaay Awa Ndiaye macha allah sama goro yu baax yooyu maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di nuyu sama xarit yi di ko ci mel ni Buur Siin ak Pam Mbodj ñoom Abdou Aziz Meng di nuyu waa Yaraax bu baax a baax bàyyiwuma kenn waaye di sant sama yaay bu baax a baax suma yaay Nday Fall di sant suma yaay Kumba Njaay Fall ak suma yaay Amsatu Fall ak suma ndijaay Amat Fall macha allah di sant suma waa kër baay yëpp di sant sumay doomu baay suma xarit yi suma rakk yi bàyyiwuma kenn suma soppe yi 100% jaw jamil bi nag maa ngi leen di sant bu baax a baax xam naa di laa leen intégré ci groupe bu 100% jaw jamil bi macha allah yéen ñëpp ngeen bokk ci kon bu ko defee rek di sant mboolem ki ñu doon seetaan di leen jox dig daje incha allahu rabbi
ajjuma bii di ñëw ci beneen émission di émission diwaan bi ak ci yeneen invité ci yeneen nabi ak ci yeneen oustaz di ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla may dégg ak topp yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jox dig daje ajjuma bii ñëw insha allahu rabbi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على